waaye bu dawal yàlla doon ñëw fii la ñu koy dalal ndax yàlla fii mooy bërëbam su ko defee li ñu doon def sotti na ñu jox imam insha allahu taala mu mottali li des mooy ñiy ñaan ñiy maye ñu daal di xutba jeex na loolu rek su ko defee li ci des ci ay kàddu suñu demee ba kër ga nag ñu daal di ko fay mottali insha allahu taala imam nee na dañoo baaxoo ku góor gi dafa mel ni sax ci biir waxtaan bi junj nañu ko du ñu may fii ci jàkka ji xaw ma beneen jàkka la ku am lu ëpp ñeenti soxna lu mel loolu ñu duñu ko faral di maye moo tax balaa ñuy maye dañuy laaj ndax ki ñuy may jullit la ndax ki ñuy may tamit amul lu ëpp ñeenti soxna ah góor gi nee na ki ñuy may amul soxna célibataire la wax. waaye juróom jël seex jox ko cër seex li ci am naa cër bu nekk waaye cër bi nag bokk na ci ba gën a ñor moo leen kuy mën a réew moo leen kuy andi jàmmam moo leen kuy xaritam ànd naa ak yow ñoom ñëpp ñu ci kër ñoom ñëpp ñoo def ay combat ànd ak seex waaye suñu saa yu mel nañu nii waaye nag bokk bi nga xam ne macha allah alayhi salaam nii jóge ba jaawal ak ñoom Moustapha am ko dafa mel ni daal sunu yaakaar tasul te yàlla bu mu tas ndax kat boo joxe sa doom nga am mbooloo mu toll nii te mbooloo mi nag ñaar rekk ko waral kii ñaan ak kii bay ñoom ñaar dañ ko fa mën a soxna ci rek lañu may Cheikh Tidiane mi moom rek dañ ko doon yoroloo waaye def na ba tax yoraale kër gi